أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku Sénégal seen mbokku ci jàmm ak jamono moo del si waat si seen waxtaan Sénégal moo ma yóbbante donc tey nag ñuy ñëw di wax ci li nga xamante ne mooy déclaration de patrimoine bi nga xam ne monsieur Idrissa Seck def na ko donc muy loo xamante ne actuellement je pense que ñu bëri ñu ngi koy relater ci biir Sénégal di ko waxtaanee fu nekk donc mu mel ni dañoo fàtte li nga xam ne mooy pandémie Covid-19 bi nga xam ne moo lëmbee Sénégal yëpp donc may attirer attention sénégalais yi rek vraiment ñu fexe ba ñu bañ leen distraire di yóbbu seen xel ci leneen loo xam ne am na lu ñu gën a yitteel loolu je pense que actuellement fi Sénégal toll tey li ñu war a waxtaanee ci rajo yi ci journaux yi lëmbee ko nit ñi def promotion bi nit ñëpp tànqal ci nit ñi sonal ci nit ñi ba dootuñ dégg lu dul loolu ba ñëpp mën a conscient ci danger bi nga xamante ne moo am ci Covid-19 bi ci niveau de gravité bi nga xam ne moom la situation sanitaire bu Sénégal toll ci Covid-19 bi coronavirus bi mais tey ñu ngi ñuy sonal ci déclaration de patrimoine bu Idrissa Seck donc gis nga sénégalais yi man dama bëgg rek vraiment ñu yeewu tuuti daal parce que dafa mel ni dañuy manipuler am na nag ñoo xam ne dinañ ma déglu dinañ xalaat ne dañuy politique ñun politique wuñu ànduñ ak kuy politique ñun Sénégal lañu bëgg te Sénégal moo ñu yóbbante ñuy wax ak sénégalais yi bëgg Sénégal nag am xel te farfarloowuñ benn yoon su fekkee ne nag dañoo bëgg Sénégal mu jëm ca kanam te ku nekk loolu ngay wax ci biir moom ngay wax ci biti ñépp moom la ñuy jooy te kenn ku nekk ci ñun yaa ngi am loo xam ne ci yow yaa ngi ko denc te loolu bokk na ci jikko yi nga xamante ne ñoo teree dem Sénégal kon encore une fois Sénégal ci boppam bëgg na kenn ku nekk ci ñun sénégalais yi mu xoolaat boppam xool taxawaayam bu fekkee ne rek dañ toll ci jamono joo xam ne képp koo xam ne yor nga ndomba tànk bu diis wala nga yor alal lépp lu la neex rek def lépp lu la neex wax tey déclaration de patrimoine Idrissa Seck bu ko defee bu fekkee dafa fuité mu génn ci biti nit ñi yëg ko mais lan la ñuy bañ pour sénégalais yi laajte Idrissa Seck fan la jëlee alal bi yépp koo xam ne danga ne danga jaayoon sa kër bi nga xam ne moom la maître Abdoulaye Wade tey doon dem campagne pour présenter au présidentiel sa kër nga jaay tey nga ñëw lii yépp nga yor ko ci ay milliards ci ay terre ci ay kër te xam naa ne loolu rek lañ ñu wax gars yi sénégalais yi wax dëgg yàlla vraiment nañ taxaw ñu xoolaat bu baax a baax ban réew lañ yor nañ xoolaat bu baax a baax vraiment ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam vraiment fan lañ jëmee Sénégal ak lan lañu bëgg ci Sénégal dañuy wax ci kaawu Idrissa Seck rek mais boo doon compter vraiment ñi caxatee xaalis alali réew mi ñi foyee alali réew mi ba tax Sénégal toll ci situation yi mu toll tey vraiment kenn xamul nu mu toll boo ko doon lim tey bu nga génn ci 300 yi di dem sa yoon mais mu mel ni ñooñu yërëmuñ sénégalais yi mais encore une fois bu ñu gaa yi yërëmul ñun ñu yërëm suñu bopp am fulla ak fayda bañ topp rek yaa ma neex vraiment te ñuy xool vraiment balaa ñuy fal nit wala ñuy topp ci ginnaawam wala ñu koy jox baat sax wala ñu koy amal importance sax mu doon vraiment koo xam ne yërëm na sénégalais yi te fonk na Sénégal ku mel ni tey Idrissa Seck tey man de li ma foogoon ñu ngi wax bon ñi def kii bi dañ leen war a yóbbu ci yoon article sàngam man sénégalais yi balaa ñoo mën a wax article di ko génnee rek wala yoon rek képp ku koy wax rek da nga foog ne article ba nga fekk ne article boobu jamono ji nga koy wax yow dalaa arrangé gars yi am na article bu gën a fort article yooyu yëpp mooy article bi nga xam ne yàllaa ko teg muy article njub article bëgg sa réew
article yërëm sa waa réew boobu mooy article bu wóor bi ndax article la boo xamante ne lépp loo xam ne yàlla dénk na la ko muy alalu askan bi muy moomeelu askan bi di nga ko layoo fii te boo ko layoowul fii ak allah kulli xaalin boo deeyee di nga layoog loolu moo tax sénégalais yi buñ ñu distraire vraiment man je pense que waxu Idrissa Seck ak waxu keneen ku mel ni Idrissa Seck man loolu du coow li Sénégal nañu concentré wu ci li nga xam ne mooy situation ci pandémie bii nga xam ne moo lëmbe àdduna bi bu fekkee dañuy bañ tey Idrissa Seck alal ji ñu laaj fu mu ko jëlee moom ak yeneeni moromam nañ ñu wax ñun tey man su ma gisee tey ku mel ni comme Idrissa Seck bëri nañ fi sénégalais yi di am si ñoom confiance ba leen di dénk ba leen di wóolu gars yi nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax gars yi nañ jéem a juboo ak suñu bopp nañ jéem a juboo ak suñu xel vraiment li ñuy def nañ ko def ba pare ñu xam ne li ñu def bi ñu wéetee dañ ko def rek ngir yàlla fekk egguñu si ñun sénégalais yi ñun ñëpp laa wax nag di def lépp lu ñuy def ci Sénégal lépp lu ñuy yéene Sénégal lépp lu ñuy bëggal Sénégal ñu koy def rek ngir yàlla di ko def rek ngir Sénégal jëm ci kanam rek dañuy nax sa bopp dañuy nax suñu bopp tey ku mu mën a doon ci politiciens yi ñun waruñoo intéressé parce que bu fekkoon ne dañuy far rek ku nekk am nga bàyyi ku nekk am nga mag bu la jege ku nekk am nga mbokk bu la jege waroon mën a doon njiit wala dara mais tey bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne ñoo porté volontaire pour ñu jiital leen vraiment dañ ñu war a dimbale lépp lu jëriñ Sénégal lépp luy jëriñ sénégalais ñu nekk ci mais bu fekkee ne Sénégal lu fi dugg ñu pasaree ko ñuy rey ay kenn xamul Sénégal mais ñaata milliards ñoo fi dugg depuis 2000 ba léegi man xaw ma ndax sénégalais yi ñun ñu ngi bàyyi xel ci loolu ba léegi ñaata milliards ñoo dugg Sénégal xanaa yegg nañ ci des millions de milliards yu dugg Sénégal mais feeñul fenn ci Sénégal loolu ci ay tali ay autoroute ak yeneen ak yeneen ak yeneen mais feeñul ci yow sénégalais bi yow sénégalais bi ngay xëy di liggéey war a am salaire bu baax boo xam ne dina la mën a fayal sa location dundal sa njaboot weer feeñul ci benn sénégalais ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen gars nañ leen waxante dëgg te loolu yépp après ñun sénégalais yi ñun population bu sonn bi ñun population lamdaar bi ñooy loolu yépp ñoo koy fay amul dara loo xam ne état dina ko leb ci Sénégal fekku ne ñun ñi ñooy sonn di ko fay gars yi sénégalais yi dama bëgg ñu yeewu vidéo bi nag n'a rien de politique man politique gu ma encore une fois dama bëgg man politique gu ma bu desee ci politique gu Sénégal rek ma xam ne man tey du ma dund man politique gu ma ñu ngi sant yàlla ñu ngi suturul sénégalais yi bu leen gaa yi yërëmul ngeen yërëm seen bopp bu gaa yi amul fulla liñ leen dénk ñu téye ko bu baax pour ëllëg ñu bañ a layoo ak seen borom yéen ngeen am fulla gaa yi encore une fois nañ bàyyi farfarloo bi faral Idrissa Seck faral Macky Sall faral Ousmane Sonko faral keneen ak keneen moo ci yem ñun li ñu intéressé mooy na Sénégal dox na Sénégalais yi nekk ci jàmm bu ñu feebaree faju bu ñu xiifee lekk bu ñu maree naan bu guddi jotee ñu mën a dund dans la sécurité nelaw bu paisible gars yi dimbale leen Sénégalais yi ngir yàlla ku ci mel ni Idrissa Seck nag tey bu jógee di laaj réew mi man parfois dama foog ne sénégalais yi dañuy def maa tey wala dañuy doflu wala seen suñu xel yi ñoo dem mais Idrissa Seck taxawul fii ay milliards yu bëri yu mu yor ñu laaj ko milliards yi mu ne milliards sénégalais yi la c'est l'argent des handicapés et des malades monsieur Idrissa Seck moo wax loolu mu ne xaalis boobu daf ko garder dans un lieu sûr saa yu génnee ko jotee dina ko génne mais xaalis boobu ba léegi tey ñu ngi xaar Idrissa Seck génnee ko wala ñu laaj ko kenn laaju ko kenn génnew ko gars yi faut pas déconner
Sénégal ngir yàlla nañ seetaat suñu bopp nañu seetaat suñu bopp ñi ànd ak Idrissa Seck nag ak ñi ànd ak ñi ko jege sama wax ji du leen neex mais wax ji na leen leer ne amul bakkan wax ji moom képp kuy déglu rek ngir yàlla di nga xam ne wax ji ñu wax ju yenumaa la que ce soit muy moom